Bonjour, assalamualaikum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen yam seen chaîne like mooy votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour wala naka ngay def ba gisaat live yi nga xam ne yaa ngi koy def sa li nga xam moo di sa TikTok parfois da ngay gis koo xam ne day def benn live am si TikTok léegi live boobu noonu bu paree live boobu dafa am partie yoo xam ne da koo intéressé mu bëgg ko jëlaat dugalaat ko si compte TikTok am wala mu am partie yoo xam ne da koo soxla pour mën koo xoolaat te doo xam naka lay def ba gisaat live yooyu voilà je pense que ñu bari nag xam nañ ko mais live mobile dafa nekk seen boo xam ne bépp question boo xam ne dugal nañ ko wala bépp question boo xam ne nit ki posé na ko au lieu que ñu koy def kenn par kenn day ñëw def ko vidéo pour kii nga xam ne xamu ko woon xamu ko woon mën ngaa xamaale voilà tey si vidéo bi nag day ñëw wax ne nag ngay def ba trouver bépp live boo xam ne yaa ngi koy def sa TikTok bu live bi jeexee même bu live bi jeexee mën nga amaat live boobu nga xam ne yaa ngi ko doon def si li nga xam ne moo di sa TikTok bu fekkee ne am partie yoo xam ne da nga ko soxla da nga mën a génne partie yooyu bu fekkee ne def live bi yëpp nga mën a soxla tamit pour mën koo xoolaat live bi yëpp mën nga ko amaat en temps réel comme na nga doon live bi léegi nag avant ñu commencé vidéo bi ñu ngi leen dem ba fekk ne bi mooy première fois bi ngeen dugg si suñu chaîne bi ñu fa xool lépp loo xam ne dafa jëm sax rek bu fekkee ne abonné go nag n'oubliez pas de vous abonner activer la cloche de notification loolu dina la yombal wala dinañu permettre vidéo boo xam ne yow dugal nañ ko yow di nga bokk si ñi koy njëkk a gis lees ko sama gars léegi première chose que li ñuy def mooy fekkee ne yow sa TikTok dafa nekk à jour wala nekk may daaj à jour da ngay dem sa base da ngay dem sa Google da ngay dem sa Play Store du MES nga xool ba xam ne ma ngi à jour si mu fekkee ne ma ngi à jour rek voilà c'est bon léegi naka lay def day def suñu TikTok léegi ñu passé suñu TikTok daal di tijjeeku ñu passe suñu compte TikTok tijjeeku voilà ñu pause ñu dem si profil bi léegi bu ñu ñëwee si profil ñu passé mu tijjeeku voilà léegi bu ñu xool am na fi ñu defal TikTok studio voilà ñu cliquer fi ñu defal TikTok studio bu la neexee mën nga cliquer 3 barres yi na si kaw da nga gis mu la defal TikTok studio bu la neexee boo xoolee sa description bi da nga gis mu defal TikTok studio c'est la même chose léegi une fois boo cliquer TikTok studio voilà si kaw mën lay defal studio TikTok premier mu defal la publication deuxième bi mu defal live le plus important mooy fi mu ñu defal partie live voilà léegi nga ñu cliquer fi mu ñu defal live léegi une fois boo cliquer live voilà léegi ma defal live parcours mooy parcours yi nekk ak donne analytique voilà ak dernier live bi nga xam moom nga mujjee def ak live bi yenn récompense nga si gagné wala live bi ba xam nag si amee code yëpp fii nga ko mën a xamee voilà léegi ñun tey lan moo intérêt si vidéo si vidéo bi muy naka lay def ba trouver waat live bi nga xam ne wala ba amaat live bi nga xam ne doon naa ko def sama compte TikTok léegi boo défilee suuf boo wàccee suuf léegi ñu wàcc ba suuf voilà léegi da nga gis spectateurs yi nga xam ne maam voilà ñoom doon lañu seetaan voilà léegi ñu wàcc ba suuf voilà léegi boo wàcc ba suuf am na fu mu la defal études et recours voilà léegi am na fu mu la defal enregistrement live mu defal événement live publication voilà fan si club ñun bu fekkee da nga bëgg a amaat live yi nga xam ne yaa ngi doon def sa compte en temps réel voilà léegi da ngay cliquer enregistrement live voilà une fois boo cliquer enregistrement live voilà da nga gis mbooleem live boo xam ne yaa ngi doon def mais waxuñu leen live yi nga xam ne yaa ngi doon def yëpp rek yan live la lay jox may live yi nga xam yaa def nga ko si comment dire si 48 heures yi wala si 28 derniers jours parfois yooyu la leen moom la leen dil mais waxuñu la live boo def rek si ba nga dalee yor TikTok rek live boo def rek boo duggee dafay nekk waaw parce que TikTok parfois day def ay actualisé mais live boo xam def ko rek parfois bu passé lu toll ak ay quelques mois live boobu day disparaître doo ko mën a gisaat mais live yi nga xam ne yéen nga mën a am mooy yi nga xam ne voilà ba nga defee voilà dirigo temps bi nga xam ne jotoo ko pour mu disparaître voilà léegi ñun bu duggee da nga gis mboolem live boo xam ne yow voilà doon nga ko def voilà si 30 derniers jours yi voilà par exemple ñun fekk ne live bi dañ ko bëgg a amaat voilà léegi live yi moom nekk bu fekk live bi voilà da nga bëgg a modifier vidéo wala da nga ko bëgg a publier sa compte TikTok wala da nga ko bëgg a enregistrer boo xoolee boo ñëwee fii wala defe na la loolu enregistrement pour boobu bu fekkee ne live bi da nga ko bëgg wàcc ci sa téléphone wala bu fekkee ne live bi dafa am loo si part yoo xam ne da nga ko bëgg modifier da ngay bës modifier la vidéo voilà une fois boo cliquer modifier la vidéo da lay indi la modifier da lay indi modification pour nga def pour nga xool lan nga bëgg a def sa live bi voilà boo modifier ba pare après fekk da nga ko bëgg a publier
voilà nga dem publier ko comme ni ngay publier vidéo rek voilà léegi bu fekkee da nga bëgg a bind mën nga cliquer voilà léegi ñu xoolaat beneen live voilà voilà même comme bu fekkoon live bi voilà live yooyu yëpp dañ ko def voilà gars yi c'est simple bu fekkee ne maam da nga ko bëgg télécharger comme noonu boo duggee voilà mais nag bu fekkee ne live bi dafa durer lu passé 1 heure de temps TikTok da la koy defal partie par partie par exemple vidéo bi nii dafa durer lu doon 30 minutes moo tax boo xoolee defal nañu ko 1 2 3 defal nañu ko 4 parties voilà ça dépend si vidéo bi rek vidéo bu fekkoon ne live bi dafa nekk temps bi mu durer rek TikTok boo duggee moom da la ko defal partie par partie parfois mu defal la ko par 5 minutes 5 minutes 5 minutes voilà mais bu fekkee 1 heure de temps la durée nekkul 1 heure de temps yëpp lay jël mu doxale ko pour nga mën koo télécharger parce que li mu sóoraale mooy fekk na nga ko bëgg a publier maam vidéo bu matee 1 heure de temps rek te vidéo doo ko mën a publier noonu moo tax da la koy diviser partie yi nga xam ne maam disponible na pour nga mën koo publier sa compte TikTok voilà bu fekkee na nga ko bëgg publier du jar ngay nekk di defaat benn réunion wala benn rotation voilà pour mën koo publier léegi sama gars yi noonu rek ngay lañ wàccee live wala noonu rek ngay amaatee live yi nga xam ne yaa ngi koy def sa compte TikTok di lay jox di si beneen vidéo ak beneen assistant